ne yokkul leeru suñu baay Xalifa Badiane ne dafay nettali démb Kabu Jóob mii ne yaakaar na ni Abdul Rashad mii fekkee na ko ne muy nettali di wane seen diggante ñoom ñaar ne di kenn suñu mbokku taalibe bu baax ñëw nettali ko gént gi nga xam ne gént na ko ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu mu toog sol lu weex tàll ak ñu ànd ak ñaari góor yu ko sikk kenn ki di Seydi Sidi Ahmed waaye keneen ki nag mu ne ko kii mooy bàyyi Xalifa Badiane nee te moom xamul kan mooy bàyyi Xalifa Badiane ki gént loolu nee mu ñëw fii ci moom ne ko waaw man de dama jaaxle dama gis Cheikh Seydi Aboubacar Sy toog ak Serigne Sidi Ahmed waaye kaleen ñaareel mu ne ko kii mooy bàyyi Xalifa Badiane nee te moom kat xamu ko mu ne ko sëriñ bi ne ko kooku de bu Serigne Sidi Ahmed Sy doon am seex ne mën naa wax ni bàyyi Xalifa Badiane mooy seexam ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni soppante ñi nga xam ni soppante nañ fii ëllëg fa la ñoom ñooy nekk ne te loolu dëggal na ko fa tabaarakallahu